أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يسر لهم به الذي تعسر فكل ما يسرته تيسر ودمرا كل أعداء تدر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي بركة برم تواتلي ما شاء الله ينفعل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته noo ngi nuyu mbokku taalibe yi yëpp di leen ziar te di jox kenn ku ci nekk wàccuwaay nga xam ne moom nga yor lool waaye tamit di bàyyi xel la suñu borom waxoon ne lu mu bind rek doomu aadama ci moo ci gën wala boog moo ko ci gënal loolee nag ñu di ci tënku rek di leen jox wàccuwaay bi nga xam ne suñu borom jox na leen ko subhanahu wa taala di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom guddal fanam wëral ay cëram di ko ñaanalee noonu Serigne Cheikh Fall jëmm ak mboolem njabootu Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima ak Cheikh Serigne Touba yëpp. di ñëw ci jotaay bi di nuyu jëwrin di ko jox wàccuwaay bu baax teg ci loxoom nuyoo bi nga xam ne mënees na ne dana ko jàllee ci mbokk taalibe yi ñoo ngi jéggalu nag mënees na ne mën na wax ne kàddu yi moom mënul naa ñàkk ndax nun moom saa su ne bu kàddu yu matee rek daanaka mat na kon xëy na ginnaaw jëwrin daa bëgg ñu teg ci kàddu nag ginnaaw dañoo dégg sànq ci benn soxna bu wax ne ndigal caabi la bu ëppee du tijji bu yeesoo du tijji kon ñu jéem a jëfe rek ñu jéem a jëfee ndax mel na ni ndigal moom kii la digal moo la dugal te Cheikh Ibra Fall waxoon na lu mel noonu waaye ñëwoon ne daa jàpp ne Sëriñ Tuubaa la mu am xam-xam ak ko may ñu ñëw ne Cheikh Ibra Fall mu tëb ci garabu sump Cheikh Ibra Fall ne ko doom yow de dangaa nangi fa woon say mbokk wër nañ la fu ne mu ne ko nangi ma woon faaw waaye damaa jàng woon xam-xam ndax seen waay yi lu mu leen laaj ngeen tontu ko kon man jàng naa xam-xam ba mokkal lu ngeen ma laaj ma tontu leen Cheikh Ibra Fall ne ko doom yow laa fi doon xaar bi mu ne ko yow laa fi doon xaar nag daal di ne ko sama laaj bi yow rek laa fi doon xaar daal di koy bindal bismi ba ak siin ak miim gunu masque ci suuf masque nit ak masque ci suuf beneen ne ko bismi kii lan la mu ne ko tur la macha allah ne ko turu lan turu fan ak turu kan waa ji ne teg macha allah ne ko doom damay jàpp ne laaj bi daa ëpp ci yow dindi masque yi mu ne ko bismi gi waa ji ne waa teg mu ne ko léegi dama la ciy dimbali. soo amee ndimbal nag dama li nga xam ne taalib Sëriñ Bamba laa dem woon fenn dinaa la tontu soo amee ndimbal nga ñëw ñu ànd dem jébalu ji muy wax yoo xam ne ñun ñëpp dañ ci war a bàyyi xel moo tax mu dugalaale ko moo di ne def na ko baagi mooy bàyyi lu bon siin gi mooy sax ci ndigal soo defee ñaar yooyu mim gi doogu ñëw muy mucc àdduna ak àllaaxira loolee nag war nañoo jàngal ñun ñëpp ñun murid yi ñett yooyu ñu war ko bàyyi xel balaa ngaa mucc dangay bàyyi lu bon daal di sax ci ndigal moo tax kon ñu jéem a jëfe ndigal rek te ñu fàttaliwaat leen waxi Sëriñ Muntaxa jam waxoon nga xam ne moom saa su ne bu ñu tënkoo ci moom rek jarul ñuy seeti feneen kàddu ndax moom damay jàpp ni waxi Sëriñ Tuubaa lay sara ndax nee na boo baaxee sonn soo bonee sonn kon tey ngaa baax kon nag nañ jéem a baax nag moom la Sëriñ Abdou Lahad waxoon dafa ne jarut masque ak leneen lu baax mooy li nga xam ne boo ci nekkee di nga bëgg dee fekk la ci lu bon mooy li nga xam ne boo ci nekkee doo bëgg dee fekk la ci ñun damaa jàpp ne fii nu nekk bu ñu fi dee bettoon kenn du ruus waaw waa ji sol baylaatam di doxit bu ko dee bettoon du ruus donte nag nit mun naa doon nitu leneen waaye loolu ñun suñu yoon nekku ci lim sol rek lañ mën a juger ci moom ndax ñun yegguñu ci xol yi kon nag ñu di leen fàttaliwaat li nga xam ne moo nu dajale fii te bàyyi ñu fi mooy ñun dañoo jug ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa ku jug ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag war ngaa saa su ne xool la Serigne Touba nekk nga jëm caa nekk ndax kat Serigne Saliou daana wax naan li Serigne bi wax mënuma ko waxi seytaane la jëm caa nekk rek boobaa boo ci nekkee di nga raw ka ca jéemut a nekk bu Sëñ Muntaxa ne baaxal wala Sëñ Muntaxa ne nañ joxe nangam yow bul lijjanti ndax mën nga ko mënoo ko jéemal rek ndax Cheikh Ibra Fall waxam na ne doom bu ndigal jugatee bu leen fekkee ngeen tëdd jug leen toog bu leen fekkee ngeen toog jug leen taxaw bu leen fekkee ngeen taxaw dox leen juróom-ñaari jéego ngir wane ne ndigal li ñor na leen boobaa yow mi jéem a jëfe loolu te Sëriñ Tuubaa rek tax da nga raw ka defut loolu donte jëfoo dara ca liggéey ba nag kon ñun ñii danoo daje ngir liggéey Sëriñ Tuubaa ñu tuddee ñu lan fédération des daara des écoles su ma juumul bokk antul lu baara bu ñu dëppee ci taarix day doon
maanaam pàkk bu sell bi kon pàkk bu sell waruñu faa jëf lu dul jëf du sell kon ñun ñi nga xamante ne bi ñoo di ànd di liggéey Sëriñ Tuubaa nan xool jëf ji ni mu gën a sellee ñu àndee noonu te jëf ju sell nag ci mbooloo képp la gën a baaxee falaa jëmoon ci mbooloo képp la gën a baaxee mbooloo bi nag moo di nanu fexe ba kenn ku ci nekk ci ñun xool lay boole xol yi xool lay boole fédération bi ñu daal di koy jëf te itamit ñu di leen fàttali ne nanu ko def boo gis nan ko waxtaanee lu koy jiitu nan ko def boo gis rek nan ko waxtaanee lu koy jiitu suñu waxee loolu mooy nanu fexe ba ak yëgoo di am ndax sànq dégg naa ci biir kàddu yi jëriñ ju ne su ma jiwu sëñ fa loxo ma mu ne nañu yëkkateendoo di tegandoo xaw ma nañuy xàccandoo di dóorandoo loolee balaa moo am faaw ki ngay xàccandoo yëg ne yaa ngi xàcc waaye boo xàccee te mu yëgul ne yaa ngi xàcc rek moom mënut a dóorandoo ak yow di nga xàcc ba dóor te moom du yëg nga xàcc nga kon nañuy yëgoo rek waaw ni ko jëriñ defee nii léegi amee noonu solo ndax teel naa wax ne war nañoo dem ci diw ak diw ak diw ak diw kon loolee na ko kenn ku ci nekk bàyyi xel léegi waa finance defee nii dem daal ne war nañoo dem ci mandial bërëb sàngam képp ku toog fii bés boobu war laa fekk maanaam chaque jot war ta fekkee bés boobu chaque jot war ta fekkee bés boobu kon kenn ku ci nekk ci ñun ginnaaw ñoo waxoon ne bokk nañ ci fédération bi que ça soit nga mokk ci école wala nga ñàkk a nekk ci école ak bu mu ci mënti doon bokk nga rek membre nga kon li nu war mooy def li nu war ci fédération bi bu nu amee jëf bu nu amul jëf ndax kat Serigne Cheikh Mbacke ne woon na mbooloo ñett yi la daayira ñett yi la am mën-mën xam-xam le savoir le pouvoir su ma juumul daa mel ni ak mooy avoir pouvoir savoir am la wala mën-mën wala xam-xam ñun ñi toog fii kenn mënta waat ci yàlla ne ñett yooyu amoo ci benn Cheikhouna Thioune yàlla mën na ko ne toog mu am xam-xam na saxoo wax ci loo xam ne xalaat la ne génne xalaatam joxe Baye Amidou yàlla nattoo na ko mu am doole mënut a joxe lépp loo xam ne Cheikhouna Thioune xalaat na ko te mënu koo jëf moom mu jëf ko Mouhamadul Amin yàlla dogal na ko ne moom yor na ay milliards ci poosam wala saa bu wooyee benn magam boobu jox ko dara moom lu kii xalaat kii jëf ko la ca war a dem ñu yëkkati def ko boobaa mbooloo mi ñun ñëpp danañ ànd te coow du ci te Cheikh Abdou Hakim waxoon na ko kenn ku nekk la nga baax le la da ngay xool la sa morom baax le nga ànd ci ak moom ndax dafa mel ni alquran dafa wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu na ngeen nosu yéen ñëpp ci buumu yàlla ji maanaam ci diine ji te bu leen tàqali ko kon ak tàqali ko moom baaxut ci dara ak ñàkk a boole leen baaxut ci dara kon nanu xool li nga xam ne moo nu mën a boole ñoo def te jëmmi sëriñ bi rek tax te leen lu ci nekk tamit lu ñuy jëf ci biir daara ji nan ko jéem a settantal seet ko mu doon suñu digganteeg sëriñ bi natt ko ba xam ne bu nu ko doon jox sëriñ bi du ko gàntal ndax démb laa ko mujjee wax ma ne kenn du jël yekk bu forox wala bu nëb nga di ko yóbbul sab sëriñ kon suñu jëmm yi ginnaaw moom lañ am buñ ko basaate ci mbedd bi ba mu xaw a am nu mel ñu bu koy jox sëriñ bi ndax képp koo xam ne mu ngi taxaw naan su ma amee jox sëriñ bi te sa jëmm ji nga yor ko sëriñ bi wootee sa jëmm ji di noppalu boo amee doo jox sëriñ bi buñ amee duñ jox sëriñ bi dañuy sóob rek maa ngi tudd wallahi lazim bu fekkee ne ñun dañ ne buñ amee ay milliards dañ koy jox sëriñ Muntaxa woote ñu toog fii defuñu dara wala mën a dem ci université wala ñu mën a dem Mbàkke yëkkati ñetti biir sax ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa te defuñu ko wallahi buñ amee duñ jox sëriñ bi kon li nga xamante ni moom la jëwriñ di soññ léegi muy sas yi ci daara ji kenn ku ci nekk na ko bàyyi xel na ko yi tamit na ci gën a góorgóorlu waaw maa ngi tudd ci lii sax daa mel ni cant gi la lay wax ne bés bi le kii bi le 10 ak le 11 avril incha allah le 10 bi dañ koy jagleel Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom mel na ni ku ko xamul dégg nga ko moom daa mel ni léppam Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la woon ndax moom la jamono njël maanaam Serigne Sam daa am lu waxoon lu am solo mooy kun ibna waxtika doonal sa doomu jamono nan fexee doon suñu doomu jamono ñun fi ne si mën a xaar lañ jamonoteel nañ ci ree suñu bopp bés bii tamit ñu jagleel ko Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma kon boo seetloo day doon ñaar ñoo xamante ne bii kenn ci daa mënta dem bàyyi morma te it su ma jumul am na ci njabootu Maam Cheikh ku mos a dégg ni sax mu ne ñoom ñaar ñooñu ci ak ci magante kii daa rawee morom bi 6 ans jiitoo ko 6 ans
kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax waaw sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma da ko magee 6 ans jiitoo ko ci suñu borom 6 ans nañ ci bàyyi xel te xam ne ñun luñ mën di def rek sëriñ bi nu koy def loo te it tànnaloon suñu bopp te war noo tànnal suñu bopp nañ jël suñu bëgg-bëgg dugal ko ci biir bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa buñ ko defee duñ sonn te it nan bàyyi xel bu baax a baax lan jàllale woon daayaan mooy téere xam-xam ba waa culturel ñoom moom wax dëgg la ma leen fan yi mooy wala zimu man laa yazaalu abida ilaa hudaa fi rabbi xaayida man foofu laa ko déggee foofu laa ko jàpp ba tey na ngeen taxaw koo xam ne day jaamu yàlla te di leen ci ñoom di fa ku nu woo ku dul suñu bokk taalibe yi wala lazim dañuy nax nanu xool dina mën a boolee suñu biir ñun ñu ànd ci loolu ndax ñun rek ñoo mën a dimbalante kenn mënut a dimbale keneen ku dul sa mbokk taalibe kon nan jéem a dimbale gi jëmi Sëriñ Tuubaa kàddu yi gudd na te saxaaroo na wax dëgg fa yàlla wax dama koy tuub daanaka bëriwuma ay teewaay xeet yooyu ndax passé bu bëriwul bi waaye daal ñun moom suñu diggante ak sëriñ bi rek la ñuy seere te it moom mooy la ñuy seere mbokk taalibe yi kon nañuy góorgóorlu ci lii rek di jégalu bu baax di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu